li ma doon. damaa bëgg nga expliquer ma parcours bi nu mu fa demee. non bon parcours bi nag yombul parce que koo ne def te yàlla tax bon ñu njëkk xalaat que ni ñii au fait dañuy def benn œuvre caritative quoi c'est vrai mais def te yàlla tax fu mu commencé si suñu grand frère la quoi franchement gars yi ñoo si jàppoon tu vois xam nga te yàlla def tamit ñu si bëri ñu ngi extérieur donc jox ñu témoin bi. bon ñun tamit ba nga ko jëlee def nañ ay jéego yu xaw a remarquable yoo xam ne franchement def nañ tamit ay gestes yoo xam ne ak ay activités yoo xam ne ku si ne gis nga sa bopp. bon pratiquement tamit daaw moo nekkoon suñu année boo xam ne moo nekkoon année bu gën a exemplaire si ñun. lu tax mun gën nekk année bu gën a exemplaire. bon parce que dañoo tàmmoon di def benn ndogu. di ko def benn place muy Tol Diaz. bon yàlla def buñ toogee waxtaan. ñu ne pourquoi pas duñ ko décentraliser ñëpp mën see jot. bon moo tax nag moo nekk suñu première année boo xam ne dañ ko décentraliser. def ko Jéggi Pont. te bañ fa demee aussi gars yi accueillir nañ ñu. franchement ñun sax def ñoo mujj jaaxal. parents yi jàpp nañ si jeunesse bi jàpp nañ si ba pare suñu yaay ñu toggal. en parlant de parents yi mais suñu yaay ñu toggal mais je vois que fi ay xale rek laa fi gis quoi. waaw te gisuma fi mag lu waral loolu. non en fait xam nga tamit leen dafa am mooy que ni am na ñoo xam ne ils préfèrent être dans l'ombre que de se faire voir d'abord. comprends nga te tamit nit ki bu dee mag la mënoo ko yëkkati ci yenn yi. te du ko nekk ci weeru koor. te ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi defal ndogu seen kër yi comprendre nga donc jeunesse bi kese ñoo ñu mën a accompagner comprendre nga pour ñu mën a def sunu ndogu te vu que aussi dafa nekk mouvement des jeunes donc jeunesse moo si gën a am wàll soo xoolee boo xool parce que ça permet de raffermir les liens entre jeunes en plus mu andi benn genre entraide boo xam ne ku si nekk dina gis sa bopp parce que bu ñu nee jeunesse Kër Mbaye Fall mooy que nous sommes trop comment dirais-je en fait duggante boobu noonu donc à travers def te yàlla tax ñu bëri ñi ngi xamante ñi ngi demalante tamit ni ku ne daal sa koñ nga am ni ku ne tamit sa mbokk nga am. li ma doon tey ma woy pàcc